jëfandikoo laaj boobu mën na koy def. ba tey xeeti doomu jàngoro yu virus yeeg yu mel noonu yëpp ak bactéries yooyu nga xam ne tey day jógee ci li ñuy lekk wala li ñuy naan wala sax li ñu wër nii yëpp su koy jëfandikoo suñu borom mën na ko ci defal tawfiix ba loolu yëpp yàlla mën na ko ci aar ba ci wàllu xel maanaam tax na ba sa wàllu xel mooy cerveau bi noonu ak yaram aar ko ba nga xam ne yaram day waxam kaaraange ba xeeti tawat yu bëree bëri du ko yëpp kon yii yëpp suy jëfandikoo laaj suñu borom mën na ko cee defal tawfiix bis bu ne mu jëfandikoo ci ab drogue comme benn kemb boobu ma wax noonu loolu baax na trop ak yeneen ak yeneen ak yeneen sax xëy na dañ koo tënk fii rek waaye lu bari njëriñ la loo xam ne soo koy jëfandikoo baax na ci trop. soo ko defee nag li tax ñuy bañ jëfandikoo bi am na xeeti tawar yoo xam ne mën na koy moytu am na it bëree gi ba ëpp it dañ koy moytu ndax su bëree ba ëpp yu bari da koy def moo tax ma ne la benn kemb boobu doy na sëkk su fekkee dara jotu ko ñi nga xam ne dañoo am léegi acide yooyu di dellusiwaat réflexe yooyu duy am nga xam ne tey dañoo am géex yu forox yooyu suñ tëddee di bëgg a nelaw sax loolu mën na koy def ñu tëdd mel na koy coroxaan ak sëqët nga xam ne seen œsophage boobu mooy prox gi puut gi raakol boobu jëm ci biir ba léegoo-léeg du mën a am jafe-jafe ci téyewu ngëb bu baax ba buy tëdd di lekk tëdd di nekkeeke tëdd mel ni day génnaat wala mu yëg acide yooyu di génn li ma wax géex yu forox yooyu loolu moom dañuy wax ne dañ koy moytuloo loolu di jëfandikoo wàllu laaj boobu noonu su fekkee dafa am léegi ay ulcère góom yi sévère yooyu doy waar yooyu ci biir bi it ba nga xam ne day waral loolu ma wax noonu ci œsophage boobu da am ay góom loolu dañ koy moytu parce que su ko lekkee moom dana métti boo xam ne jéggi na dayo loolu it mën na koy sabab moo tax ñu di ko bu bëree it lekk gi bu bëree it mën naa def ay allergies yoo xam ne mën naa feeñ ci sa yaram nga gis mu yaram wi def ay tër-tër waaw wala ay futt wala ay put wala ak i taat wala yu mel noonu loolu it am nañu koy def ñoo xam ne dana leen koy def loolu nag seen jafe-jafe la moom soo bàyyi ñooñu nañ ko bàyyi mën na dem sax ba feeñ ci seen bakkan yi xañ-xañ tis suñ ko laalee wala moo xeeñ leen sax nga gis ñi tislee ko bakkan yi sotti ndox wala muy xesan ba ci bët yi sax wala sax ñu dem ba mel ne lu ñu mën a tooñ naaw wala sax seen xel yi teey waaw wala sax seen biir yi mel ni métti di jam di crampe loolu nag allergie la boo xam ne moom dafa nekk ci ñoom ci def leen ko ci laaj kon su boobaa ñoom dañ koy moytu su fekkee koo xam ne day tension day wàcc lool kooku na koy moytu ndax su koy jëfandikoo lu bari day gën a waral loolu su dee koo xam ne deret ji li ñuy daw dafa bari surtout koo xam ne dafa war def lu mel ni opération yu mel noonu wala mu gaañu te toujours mu ngi nàcc rek nàcc yooyu dañuy moytu muy jëfandikoo laaj ndax su koy jëfandikoo day tax nàcc yooyu di gën a yomb ndax li ma wax noonu laaj bi day tax deret ji daw ni mu war a dawee da koy yolamal su fekkoon léegi dafay dox di taxaw ma di ko jëfandikoo mën naa dem ba yóbbee ko nàcc yooyu di génn ci moom wala sax ñi nga xam dañoo yor hémorroïde bu sévère boobu nga xam ne day nàcc noonu toujours day nàcc ñooñu ba tey nañ koy moytu day tax deret jooju di gën a génn képp koo xam ne dafa am loo xam ne day génn deret jooju génn ci moom même ñi nga xam ne dañuy gis baax te muy ëpp ñu koy gis di gën a bari it dañ koy moytu parce que loolu day tax rek deret jooju di gën a génn borom hémorroïde boobu nga xam ne tey li muy tuur ci deret dafa bari it kooku dañ koy moytu wala sax keneen ku mel noonu wala ma gaañu wala góom yoo xam ne day génne deret kooku na koy moytu ndax day tax loolu it bu ci jëfandikoo lu xaw a takku loolu day tax deret ji di gën a tuur ak yeneen ba ci soxna yi nga xam sax dañoo ëmb dañoo nekk jigéen ñi warul parce que am na jëfandikoo boo xam ne moom itam dañ koy moytu